tey Moussa damay gis ci ay déclaration yu bari muy ndamu di wax ni social bi Dakar Dem Dikk di def ndax gis naa sax ñaari bus yu xonk yoo xam ni yóbbu woon na ko fële ca Podor ngir jàppale élèves yi fa nekk. waaw dama wax ni tey syndicat laay wax waaye politique dama koy wax dama wax ni xam nga bëri na lu ñuy taqal njiit te fekk na njiit ba yëgul tinut te defloowu leen ko. nga bëgg ni loolu mu def président Macky Sall yëgu ko. non président Macky Sall yëgu ko parce que Moussa Diop dafa yor partem agi jot na Macky Sall yor APR ñaari tata yooyu nekk Podor man li ma xaw a jaaxal mooy tata yi mooy yoroon levier yi léegi dafa adapté wul ak réalité yi ñu ni dañ koy dagg def ko feeraay ñu dagg def ko feeraay ba moteur yi dañ ni buñ koy jaay noonu parce que boo ko jaayee transporteur bu ko defaatee ci otoom di dem concurrence lay doon waaye gis nañ ni Moussa Diop jël na ñaari tata maa ci teg sama bët ma nga Podor mu peinture ko peinture partem peinture ko APR peinture ko opposition partem lu ko peinture d'accord naa Podor lycée yi war nañ leen a jàppale mais état buy jàppale comme ni Macky Sall def Ablaye Wade defoon bërki démb kaar yu bees yi lii université yëpp Macky Sall ma jox na leen comme Ablaye Wade lan moo tax nag Moussa Diop jël ñaari tata déet tata yi mu jox Podor yi non Macky Sall yi mu jox université yi mooy yu bees yi couleur bi vert jaune rouge mi ngi ci marron yooyu mi ngi ci mais Moussa Diop tata yañ doon jaay man ma bëggoon sama moroom bëgg ci moom jël na ñaari tata peinture ko partem yóbbu ko Podor ñuy laaj nag moom ñun ay sénégalais lañu wala lu ñu doon wala moom directeur général am na pouvoir boo xam bu ñuy jënd ak jaay moom képp moo war a mën a jënd ba couleur ko partem yóbbu ko fa man loolu damay koy laaj di ko laaj waa réew mi surtout Oumar Youm ñu lijjantu ñaari tata yooyu mu peinture partem parce que man Macky Sall laa àndala su ma sañoon tey ñu peinture ko parte APR may ko mais déedéet lycée yi c'est pour les sénégalais université pour les sénégalais Podor sénégalais lañu. Omar su ma déggee ni ngay waxee da ngay mel ni Moussa Dakar Dem Dikk dafaa taxaw ngir dooleel partem mais ngir dooleel boppam ngir ëllëg. waa li ma xam daal mooy fa Christian Sall bi moo fi nekkoon jugee fa Moussa Diagne ñëw jugee fa Dame Diop ñëw Dame Diop apériste la bu fekkoon ne président day parloo du fa jëlee Dame Diop mais da ko faa jëlee indi Moussa Diop jëlee ko France parce que Macky 2012 moo tax mu indi ko fi mais c'est pas que ne spécialiste en transport tax bi mu ko joxee mu yor partem njëlbeen bi de yàlla xam na ni de ñëpp dañ ñëwoon Congo mais ba alal ñëwee lépp ñëw li ma gis fii ci Dakar Dem Dikk comme bërki démb rek laa lay wax bërki démb moom am na pouvoir nommer ku ko neex am ay prérogatives am mais dañ ni les hommes qu'il faut à la place qu'il faut waaye xam nga lu mu def ñun ñëpp dañoo demoon élection man damay politique Macky Sall li mu def Dakar Dem Dikk moo tax ma dugg ci politique dem Thiès nekkoon coordinateur Grand Thiès Benno Bokk Yaakaar mais ba ñu ñibbisee ñun ñëpp suñu place liggéeykaay moom daa récompensé mouvement am bi ko doon jàppale waxuma APR waxuma opposition mouvement am la jël 9 xale yoo xamante ni seen i moroom yaa ngi fi di liggéey guddeeg bëccëg mu jox leen ay promotion def leen ay M3 nga wax ko mun la damay réorganiser man nag du ma nangu nekk ak Macky Sall moom mi borom réew mi dem Thiès ñu xaw maa rey Thiès lu ne ma daj ko ngir Macky Sall ma ñëwaat Dakar Dem Dikk moom mu ñëw di séddale politique ñun amuñu opposition amul kenn amul te loolu mooy lii dëgg te ku bëgg nga ñëw ñu vérifier Dakar Dem Dikk may wax du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg. ok fi ñuy jeexee rek moom mooy kaddu Thierno Alassane Sall yi mu jëmale ci Dakar Dem Dikk. waaw xam nga Thierno Alassane Sall. moo ngi dëkk Grand Thiès nga dëkk Grand Thiès. dama ne la ba Thierno Alassane Sall me connaît très bien ba muy nekk ministre transport dafa xam Dakar Dem Dikk parce que moo doon suñu ministre xuloo nañu man ak moom par téléphone ci dafa dugg ci session wu Dame Diop parce que Goudiaby amoon problème ak Dame Diop Thierno Alassane Sall am secrétaire général bu nekk foofu lijjante diggante Dame Diop ak Goudiaby ñu dajee dimanche kër Thierno Alassane ma yëg ko ma ne ko tu n'as pas ce droit là ñu xuloo mu convoqué ma bureau li may wax témoin yi Diallo DC bu dëkk Thiès moo doon directeur cabinet ñun ñett ñu toog ma ne ko yow monsieur le ministre mu ne ma ne ko li nga def waroo koo def yow booy jàppale man mii Thiès waa nga war a jàppale mu ne ma xaw ma ci woon ni sax Thiès nga dëkk yooyu ñu waxtaan mais li ma lay mën a xamal ci Thierno ba mu nekkee ci état bi dama ne ko woon jàppaleel waa Thiès Dakar Dem Dikk nga dugal fa ay nit daal lànk dugalul benn nit Dakar Dem Dikk maa ko tane man ñu fa dugg Moussa Diop am nay pouvoir de
maa koy ñaan ca la mu moom muy ñi muy recruter parce que sénégalais yi la comme que syndicaliste la yor njaboot ay Thiès waa ñëw nañ fi jaar ci man ci li ma Moussa Diop jàppale loolu wi tax day leer waaye Thierno dugalu fa kenn tey nag bu retourné Thierno Alassane Sall xam Dakar Dem Dikk wax ni kat ak gasoil bi am na nu muy demee coow la juddu na ëllëg mën nañoo dem ba ay chômage technique di fa am wax na dëgg doxalin bii nga xamante ni tey Moussa Diop mi ngi koy doxalee Dakar Dem Dikk kaar yaa ngi commencé di paan te du woon yoon parce que bis yi dañ ko calculer tey marché yi ngay wax tey Dakar Dem Dikk oto bu bees bu ñu la ko joxee war nga fagaru ba lu paan war nga koo mën a fekk mu taxaw mais tey fi ma lay wax marché la ñu lancé ci marché yi encore ay batterie ñu jox ko waajoo xamante ni attanu ko waa ji saawaay bu tayee moo naan bato bi gauche bato bi droite lu kenn xamut ñu toog ay weeri weer bu ñu xëyee xam nga lu ñuy def masse électronique kenn du ko masse électronique sa ngay taal bàyyi ko ay seconde ba lépp tourné ba chargé mu jug mais direct lañ ko doon ay weeri weer te loolu ñuy wax tuuti rek ma wax la tuuti xam nga Dakar Dem Dikk pour ñu am régularité ak fréquence bu baax techniciens yi ñoom bu guddee ñooy jël kaar yi préparer lépp exploitation 5 heures du matin moom xam nga lan la am rigueur ak ponctualité mooy ñëpp ñëw heure mu kaar yi tegoo mu mën a exploiter am mais gis nga batterie boobu ñuy maas dafay am retard moo tax clients yi nga gis problème yi am xam nga lan moo fi ne Moussa Diop moo ne Dakar Dem Dikk marché yi nee na ARMP nee na lépp dafa nickel ARMP nag bu dee moom dañ leen a dénk ñu war a contrôler te lii ñu ni dafa nickel batterie ñu jox ko koo xam attanu ko ñu toog ay weer ba changé nañ ko jox ko keneen batterie duggagul Dakar Dem Dikk fii may wax ak yow xëy na suba mu dugg beneen bi mooy ay tenue yoo xam dañoo war a toog xoolal suñu bopp ñu ne ARMP nee na moom lépp nickel na te ñun ñu war a xool tenue buñ ko fi indee duñ ko sol te beneen bi mooy maa ngi dégg ñu naan ay turc ak ay France dama ne nous sommes des sénégalais ñun turc ñawaluñu français ñawaluñu sénégalais yaa ngi fii yor seeni société nañ leen ko jox ñu teg ko ci leer ñu xool lu ñu tey ñu teg ko suñu yaram bu dul loolu bu ko fi indee maa la ko wax coow dina bëriwaat maa ngi koy wax Omar Youm duñ ko sol tey duñ ko sol ëllëg di wax rek nii ñun ay syndicalistes nañ dañu am liberté syndicale am droit wax ni ñu gisee suñ gis ci kër gi am na nag lu fa yàgg di am saa yoo génnee wax loo xam arrangé wu leen dañuy ñëw di la copier coller ci Facebook yeeg lu nekk di la attaqué maa ngi nii am na sama charte de revendication dañ koo jël muy wax naka sudul noonu ñu affecté ko di ko xool pour dàq ko man aussi la même chose coow li day bari ñuy xool nu ñuy ñëw di la créer pour jéem laa dàq Dakar Dem Dikk léegi kenn ñemeetu la wax soo waxee ñu enregistré la mënatoo réunion de bureau mënatoo wax sa bureau boo duggee bureau directeur sax ñeme woo wax parce que foo toog ñu ngi lay enregistré ñun actuellement dañu sonu parce que liberté la ñu xam te liberté actuellement amu fa loolu laa doon wax pour mu leer pour daal le président ak Oumar Youm ñëw na fa bi Oumar Youm ñëwee ñu ni les syndicats wut leen benn porte parole syndicat yëpp dajaloo ne ma EG yaay suñu porte parole bi directeur général xamee may porte parole bi Oumar Youm ñëw di dugg ci salle bi ñu ñëw gardien yi téye ñun du ngeen fi dugg yéen syndicalistes yi keroog dañoo naroon a jaay suñu bakkan foofu waaye ñun dañuy jox cër ministre bi soog a ñëw est-ce que loolu rafet na te jamonoy Ablaye Wade ba tey ministre bu fi ñëw dañ ñuy bàyyi ñu wax ñun duñu dof su ñëwoon dañ koy ñëw teertu ko dalal ko waaye xam nañ li ñu war a wax ak ministre ba ca ministère lañ koy waxee te bu neexee yàlla ñu ngi demandé Oumar Youm nañu recevoir nous les syndicalistes ñu wax ak moom